waane Sëriñ Bamba du seen mappandoo du seen maas na ngeen dégloo mindam mi borom aras maas pirim jës bu balam wax danaa ko ñambaas ba ngeen xam ni Sëriñ Bamba laa di rambaas sëriñ bee jaraway Mbàkke mooy yoo taas dama yab ci saxaaram te laaju may paas sëriñ bee ka nuroog Mustafa ba ci mool te diixul waguloon se taxul ba dim njool sa gaayu te ñu ngantey na muy joteng maar te baatam dani ñollet ba tiimi laxyaar Sëriñ Bamba da daan muuru di yor yetti kaala yu joor rawaan yaa nga ko daa fiite wàllu nday joor sumuraay ba ni melxet sikkim ba ni blaas di saflaari wurus moo ka jëkk ay faas suggat yey nelawit xol ba moom ma ngay xool su nekkul di bind boo ma ngay yëri mool su cër yey nelawit ruuga dem aras moom xanaa war na buraax mbaa mu war ci xay soom te lay laa du ko tee dem ca peyi diiwaan ba ca passion ya ñu sakkal rijaal ya lay naan ca mulkeek malakoot lay fanaane majjaal malaakay jabaroot wër ko far bi sabal sa téerey xasidaay mbooti lawil maxfoos borom kun di la gàgganti Bamba yaa fees talla jërëjëf sëñ Moustapha Kébé itam sëñ Xaadim Kébé Moustapha Ñing macha allah defe naa lii ñu naan concentration moo ñu dal moo dal téléspectateurs yi dal ñu nit ci waxtaan mu sell wi nga xam ne ni moom la Serigne Saliou Samb tàmbali sànq ba tey di ko waxtaan ci guddi bu sell bi nga xam ne ni guddi célébration la defe naa yow saas liñ ci jot a jàng gum mooy murit pire day jéggale. waaw loolu la Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu defoon keroog ba nga xamante ni jóge na sa tukki ba géej ba mu ne afawtu anil a'da'i turran jéggal naa noonu ñëpp ak lu ñu ma mën a def ngir jëmmi borom bi subhanahu wa taala waaye xam nga ne soppeem ba Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam keroog sa fatxu Makka bi mu ñëwee itam moom loolu la def te ku ne xam ne ne suñu maam Cheikhul Khadim radiyallahu anhu kenn rek la teg ay gët mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam leneen ñoru ko ndax keroog bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëwee def fatxu Makka conquérir Makka jekku gaa yi bi mu ñëwee ne leen lan ngeen yaakaar ne moom laa leen di def ñu ne ko ah yow day mbokk mu baax nga te ay mbokk yu baax moo la jur axun karimun wabnu axin karimin mu ne leen idhabu fa antum tulaqa dem leen bés ni ki tey yéen ñëpp jég